خلق درا في عاكا وأيضا شارتي سنو كمان شابهما نيراني كن دوتون من سيدنا محمد شيلن بغاو borom Daaru Salaam moom ñaan bay Sëriñ Moodu Mamoun Mbacké jërëjëf هذا مصطفى bismillah inna wali allah jërëjëf Serigne Touba maa ngi sant Serigne Touba bu baax di la ziar baax ndeysaan acca mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu Massamba Baye Fall kon nuyooti leen rek ci nuyoo bu gën a sell fi mu leen ko daan nuyoo ci BNTV émission seen cant tàmbaleeti rek ni leen ko waxee kon ay bés bu nekk rek ñu daal koy baaxee leen ko kon ay bés bu nekk rek ñu daal leen koy baaxee kon ci BNTV di ci fas yéene ànd ak yéen rek di leen ci bégal ba ngeen bég ci ay vidéo yu am solo nee naa ko dem ci cant yi jël fa suñu gars yi nag suñu mbokk yi nga xamante ni nag nee naa ko képp ku yëkkati baatu laa ilaaha illallaah rek jàppal ne kon dinañ déplacé yu ñëw ci say tànt jëlal la ko kon daal di koy jàllale fii ci émission seen cant ci BNTV ngeen ànd ceeg Massamba Baye Fall acca mi ngi noonu kon nag ñu daal di tàmbale rek daal di wàcc kon suñu ëttu kër diine yi ziar leen fi ci mel ni waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ziar waa kër Mame Maodo Malick di ziar waa kër Mame Limamou Laye di ziar waa kër Mame Boukounta Ndiassane di ziar waa kër Mame Cheikh na Cheikh Sadbou di ziar waa kër Mame Cheikh Omar Fouti Tall képp ku taal sa télé nag daal di jàkkaarloo kon seen YouTube bi nag di BNTV di seetaan Massamba Baye Fall rawatina émission seen cant jàppal ne maa ngi lay nuyu di la ziar di la dalal jàmm kon ci émission seen cant noonu la ñuy ñaanal leen nag rek kon suñu way dawli yi di la ñaanal suñu borom xaral leen ci àjjanay firdawsi di ko ñaanal nag tamit suñu way tawat di la ñaanal suñu borom fëgg seen i bopp nag ba ñu dellu ci ité yi ci barke borom Touba aca kulukum nag ku ñuy bégg rek ñi ngi lay ñaanal tawfeex ak taysir yàlla suñu borom sotti ko ci yeey waaw ba mu tooy xépp aca na ñëpp am jàmm rek kon ñu daal di fas yéene kon ànd ak yéen rek kon ci émission seen cant waaye ci kanam tuuti rek dinañ ànd ak seen rubrique bu mag bi nekk ci biir émission bi muy dénkaane mag ak soxna Mame Diarra Gueye Yamlixa aca Mame Diarra Gueye Yamlixa kon moom moo ñi kon incha allah ànd ak yéen kon ci seen rubrique dénkaane mag mu daal di dalaloon nag génn jëmm nag muy Serigne Amidoune Touré nekk fële ca di soppey nekk fële kon ca Touba Kër Mbaye Fall ci soppey daayira soppey Serigne Saliou Serigne Amidoune Touré kon nag nekk fële ca Kër Mbaye Fall ca daayira soppey Serigne Saliou kon incha allah fële ca Touba Kër Mbaye Fall moom lay Mame Diarra Yamlixa di dalal kon ci seen rubrique ndénkaane mag muy war a waxtaan ak ñun kon ci jëmm ju tedd jooju di Serigne Saliou Mbacké aca kon ci kanam tuuti rek incha allah dina leen ko digteel kon ànd ceeg sama gars yi nekk ci kon ci régie bi su ko defee rek maam Khadim ñu koy ziar baax sama rakk jooju Khadim Ndiaye ci caméra bi kon nag ci kanam rek incha allah ñu jàll ak yéen kon ci Mame Diarra Yamlixa ci seen rubrique ndénkaane mag aca Bamba kon bala ñuy sori rek damay daal di jox sama gars yi benn vidéo bu neex rek su la neexee nga ñëw Cheikh Diop Mbaye wala ci Baye Ibra Thioune rek su ko defee ñu daal di koy ubbee jotaay bi ba ci kanam ñi ñëwaat wa man وبالعس معصوص مسنون عن الوسم مجيب مجاب مرتدى محنك إذا مبيء ومقص إلى القلب واللجم مدئ جلاء ناد جنة محلل الملئ معصوم من الناس والوهم مدينة علم مرتجى منة لنا جريء ومنج من سنوب ومن ظلم محله أني بالنبي كل فاسد وأسرت بابد خدما بلا غم من الله رب الأرض أبقي صلاته بتسليم المصطفى مخجل اليوم من الحق جعل أقل الحق في ساب بأقم بن لا يؤني من ذبي كتاب بي نرجو من الله رحمة وننجو بدنيا أخرى من الكرب رجونا من المولى بخير مذلب وفرنا به في كل دف وفي جلبي لقد سار
كنزا باقيا نسة لنا يخينا به مولى أذى كل سيد به إذا ما تلونا لعي فسنا بما اختفى على خيرنا من سين جالب به خارنا به أعداء طورا وقادنا إلى الأكرم الوهاب في البود والقرب تباركنا الأحداء والسق والبلاء به وأنلنا العصب بعد انتفى الجد سفرنا به ممن عدنا تلاقيا بجاي لسي أمدا وخرخر دبي عليه صلاة الله جل جلاله جل جلاله جل جلاله جل جلاله بغسابه أم آلي أفضل الاسم عليه سلام الله ما دام مصطفى ومن لا ينال المولى به عذاب عذابي شيلن بكاوان borom Daaru Salaam moom ñaan bay Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke jërëjëf maa daama Mustafa shilem bakawan bay la di tagu Mbàkke jërëjëf wa ma la yanal mawla bi azab azab Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall raw na ay maasam te kenn du ko bëgg maam Cheikh sëñ Bamba ko sëñ والبلاء بيوه ونلنا العيس بعد عند سكو والبلاء بيوه ونلنا العيس بعد mbokk yi mi ngi noonu kon nag di leen béggeeti rek kon nag bu baax a baax ci seen émission bi ngeen tàmm kon ci BNTV muy émission seen cant nag ngeen gis kon Café Touba gi ñu ngi koy ziar baax moom Papa Laye Diop sama rakk sama xarit nga xam ne nag nee naa ko moom alxames bu jot rek da koy daal di tàmm nag di ñu ko xelel kon di ñu ko indil fële ci Mbaaw FM 105.9 baat askan wi nag alxames bu jot rek 17h ba 18h30 ngeen ànd ceeg seen mbokk seen soppe Massamba Baye Fall waaye fii ci BNTV nag ngeen ànd ceeg Massamba Baye Fall nag samedi bu jot incha allah rek ñu mën leen a enregistré kon émission bu mag waaw samedi bu jot rek ngeen am kon émission seen cant kon ci BNTV ànd seeg Massamba Baye Fall Papa Laye waaw café gi am na solo aca di ci ziar kon Pam Dim xam naa te mu catuma Pam Dim bëgg lu yomb maa ngi ciy ziar baax nekk fële ca Dior di ko ci béggee Papa Abdoulaye Lam maa ngi koy ziar baax borom émission ëttu kër dina yi nga xam ne nag ma nga fële kon ca Sen TV nag macha allah nag di bégal jaam ñi àjjuma bu jot rek tous les 15 jours par vendredi nag di ma woo nag na ma Massamba da nga ñëw di ma wéttali kon ci ko defee ñu daan àndi kon bégal jaam ñi papa maa ngi lay ziar baax di ñaan suñu borom defal la tawfeex ak taysir ci barke borom Touba nuyu ma sama yaay yi mag maa leen di ziar baax ñoom jili aca ziar naa leen biir réer aca mi ngi noonu Abdou Khadir aca di ci ko ziar kon Kéba maa ngi koy ziar moom tam bu baax a baax waaye nag di ci ziar nag sama xarit sama doomu ndey Ahmadoul Khadim Mouhamadou Bamba Wàcc maa ngi koy ziar moom nekk fële ca Italie moom itamit nag macha allah nag di suñu soppe di suñu xarit di suñu doomu ndey waaw di suñu génn wàll kon maa ngi lay ziar baax maam Khadim ziar naa la aca di kon di ci ziar tamit bu baax nag rek suñu benn frère moom it Cheikh Sarr Wàcc depuis Parcelles moom it ñu ngi koy ziar baax borom Wàcc frère aca nekk foofu kon aca marché Dior moom it dafa ñaw yu am solo ñu ngi ko ciy ziar ak sama rakk jooju Modou Wàcc ñu ngi la ciy ziar bu baax waaye nag di ci ziar tamit nag suñu papa suñu baay booy baay ndàgg Wàcc ñu ngi ko ciy ziar nekk foofu ca Parcelles kon ca unité 18 di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak taysir nan la ciy ziar ñoom yaa Maram Gueye ñu ngi ko ciy ziar Jeegu Gueye di ko ziar baax Ndioma Mar suñu séeri ñu ngi koy ziar moom nekk foofu ca Parcelles waaye nag di ko ziar nag bu baax a baax moom it soxna Ami Kole moom it nekk foofu ca Parcelles ñu ngi koy bégg kon baax a baax acca mi noonu kon émission seen cant la fii ci BNTV ak Massamba Baye Fall ni ñu koy farale di wax rek xam naa incha allah maam jaara yam li xaa nag dañuy ñëw léegi ci kanam incha allah ak moom waaye dama bëgg nag gars yi café gi waaw café gi ñu daal koy tàngal kon ba mu tàng rek waaw su ko defee ànd ak ñun kon Papa Laye Diop maa lay ci ziarat baax a baax su ko defee rek dama lay jox kon kaasi café bi rek daal di ànd ak yow kon ci ñu da ànd kon ak Sadou bu Samb wala bokk ñu dem ànd ak moom ak Cheikh bu Diop fële ca mbërëm rek te ñëwoon ñëwoon nañ fi bu weesu ñu demaat kon ànd ak ñoom kon Cheikh bu Diop ko fekk na jël moo ca gën di ay ku ko am sëriñ bu way wi nag li koy tax a jóg moo di jéema wut sunu ndam waaye yam ci ngëm dono li loolu moom taxul mën a dem
sunu gamee itam sunu maam kaa ñu jàngi ay këyitam jërëjëf ndeysaan ak kër Serigne Saliou Dieng wax na dëgg gis naa léegi soxnaam yal na yàlla yërëm ko muy taalibe Serigne Hamdi ci Cinu Mbaarik maa ngi leen di ziar waa Ciin yëpp yal na ngeen am jàmm di kontaan ci yéen ñu ngi bég soxna si maa ngi lay ziar di fàttaliku bu baax góor ga macha allah waaw lii la ko la rëy jariñ ak taalibe du raaf du rap fekk ñu ngi koy sàmm yal na yàlla dolli seen sutura su ngeen dee def nii dina mel ni toujours moom mi ngi fi maa leen ko wax yal na yàgg sunu gëmee itam sunu maam kaañu jàngi ay këyitam jéema roy jëfam ya mu daa jëfandikoo ba xëy mën a dem loxo ca kaw doni xel bu doon taxalaw ma ni rokon la fañ du fi am doon ni tool taxul mën a béy kaa ñu jéema wut sunu dam doon ni tool bu doon taxalaw ma ni la kon la fañ du fi am ngeen bal ma doon ni xel bu doon taxadaw ma ni la kon la fañ du fi am doon ni tool taxul mën a béy kaa ñu jéema wut sunu ndam xam nga mer di ree jafe na waaye ku ko saxoo dana dem yàlla buur bi tàgg na sax ci alxuraan ku nëbbu meram seexal bekkaay xam na dono tooge na donoom tey na dono a déglul ma wax la ñamuju ba nga xam ni moo baaxa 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 ku naa ma bekkaay abdu bekkaay bu bekkaay Khalifa Bekkaay Abidin Bekkaay Sidi Makhtar Bekkaay Ablay Bekkaay Amdi Bekkaay Muhammad Bekkaay ak Jaat Bekkaay Bekkaay loxo ca kaw Sëñ Muhammad nee na cërum nit cërum waay ku bëggit baram ma mu tam fee ku tësidi la mbir yëpp daal di teel kon nag mbokk yi ñoo ko gisandoo nag yaakaar naa xoli seddatina nag di ñaanal kulukum nag rek nee naa ko am kuy bëgg émission seen cant kon ñi la ci ñaanal rek di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex taysiir na laa ciy ziare nag sama sëriñ moom laa waroon ni njëkkee sax Baye Jili Mbàkke borom léegi di sama bunt ci Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba Xadim Rasul maa ngi koy ziar baax Mbàkke Balla maa ngi lay ziar di doomu sëriñ Seex Abi ak soxna Njaxan Mbàkke moom sëriñ Abdoulaat ñu ngi ko ciy ziar kon bu baax a baax Baye Jili Mbàkke di ko ñaanal kon mu dund acca sa dund am na njariñ Mbàkke Balla ñu ngi lay ziar kon bu baax a baax noonu laa ciy ziar tamit nag suñu sëriñ suñu xarit muy sëriñ Abo Mbàkke Baye Fall sëriñ Modou Aïssa Mbàkke nga xam ne nag nee naa ko fi nekk ni mu waajalee màggal gi waaw Baye Abo màggal gi fi nekk nii moom taalibe yëpp ngi kërti ngir xaar bis ba jot rek incha allah ndax ndigal li daanu na acca sëriñ Abo Mbàkke kon nee na taalibe yëpp nañ bàyyi xel bu baax a baax ci bis bu mag boobu nag di bisu santale Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba Xadim Rasul maamam di kon nag fële ca Touba Mbàkke ci kër sëriñ Baara ji acca mooy ci télévision gar bu ndaw ngeen bàyyi xel kon baax a baax sëriñ Abo Mbàkke foofu la war a defaree kon nag màggalu Touba gi ngeen bàyyi ci xel kon bu baax képp kuy taalibe rek sëriñ bi mi ngi lay woo kon na nga ko doon defee rek nga yokk ko acca dolli cere yokk cere dolli ñeex acca mi ngi noonu kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax di leen ci ziar baax xam naa damaa war a përëxlu loolu foofu sax dugal ci benn su ma ko mënee am acca sama gars yi waaye suñu ma mënee may kon benn kon jotaayu séeréer yi rek ñu may ma ko acca ndax xam naa ne cantu séeréer yi moom incha allah dina ci am solo lool su ko defee ma gunge ko sama sëriñ boobu Baye Abo Mbacke Baye Fallu sëriñ Modou Aïssa Mbacke su fekkee boobu am na rek ñu daal damay may kon vidéo boo xam te ni nag sama mbokk séeréer yi ñoo ci béggee kon nag ku tedd ki di Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul su ko defee rek ñu ñëwaat wala beneen bu jàppandi rek sama gars yi xaadim kon ñu daal di koy xool kon rek daal di ñëwaat incha allah ana monsieur Baralamin yàlla teewe yonon teew doomi aadama yi janow mal xiyam
war na mama moom ngembe Kajoor ndax yàpp yaa fi ngeenel ayca mi ngi noonu kon nag gars yi nee naa ko café Touba gi nag café Touba gi ñu ci ziar nag di ci nuyu baax a baax nag comme ni ma ko waxee rek Maaw Doucouré sama rakk ju baax ji Maaw maa ngi koy ziar baax di ci ziar nag suñu papa suñu xarit suñu jëwriñ macha allah nag kuy dimbale jaam ñi nag moom it saa su nekk nag ci nekk fii nekk kon ci Kër Mbaye Fall muy suñu papa Ababacar Doucouré ñu koy ziar nga xam ne nag nee naa ko nag fépp fu ñu nekk rek day daal di taxaw ngir mën a dimbale askan wi ba tax na nag suñuy bagage mi ciy jàpp baax suñu papa nga xam ne nag danaan la saa boo bëggee rek soo bëggee mun ngaa ñëw jël fu la neex ci kër gi defee fi lu la neex acca muy kon suñu siège nag di kër Doucouré kon a dégg ko kon ci Kër Mbaye Fall Doucouré social ñu koy ziar baax moom itamit nag nee naa ko nag dama ci fàttali gars yi nag du politique rek la dugg moo tax nag ñu naan Doucouré wala nangam waaw moom da doon def social bala dara xewut waaw ba gars yi fii ay politique ak yooyu xewagul Kër Mbaye Fall moom moo doon dugg ci ndox yi di ŋàcc ndox yi taa ci koñ yi bay sonal nit ñi seen i biir kër moom suñu papa jooju nag di Ababacar Doucouré moo ci doon dugg nag ak ay njabootam ay xaaju guddi jël ay moto pompe jënd ay gasoil jënd ay essence am di ko ci def macha allah nag di dugg ci biir ndox mi di dimbale jaam ñi lépp rek ngir bëgg ñëpp feex kon nag suñu borom moo am pay papa yàlla na suñu borom fayal ñu la ci barkeb borom Touba papa Ababacar Doucouré ñu ngi koy ziar kon bu baax a baax di ci ziar nag suñu xarit Serigne Khadim Doucouré ñu ngi koy ziar moom it suñu xarit suñu soppe macha allah moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak taysir maa ziar naa la acca mi ngi noonu kon nag damay daal di bàyyi kon sëñ Khadim rek wala ma joxaat gars yi benn clip su ko defee ñu door a ñëw nag ci Maam Jaara yam li xaa ak rubrique ndénkaane mag mu àndoon seeg kon Serigne Amidine Touré waaye dama bëgg rek balaa boobu incha allah ñu fàttali leen rek kon nag seen émission bi di émission seen cant ci BNTV ñu soxla nag ay jàppale acca képp ku ci am sa produit nag te bëgg mu daal di fës kon ba àdduna bi yëpp teg seen bët nga jàpp kon ci émission bi gaaw daal di nag indi say produit kon teg ko fii ci taabal ji gis ngeen kon baraade bi nga xam te ni nee naa ko ca Màkk la jógee suñu papa Ababacar Doucouré jëlee ko ba Màkk nag daan ñu koy tegal kon fii ci taabal ji ñu si xel café Touba gi di ci bégge Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul soppay nabi acca moom la ñuy bégge kon fii di ci def café Touba yi kon nag ñu si ziar baax suñu baay boobu nag papa Ababacar Doucouré liy yombul waaw jëlee ay kaas nag ak baraada bu fële cee Màkk nag macha allah nag jox ko doomam ju suufe ji Massamba ne ko acca de ci xele café gi di naan papa kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex ak taysir waaye nag di ci ziaret baax nag tamit suñu mag suñu xarit Issa Wàcc moom it nekk Kër Mbaye Fall di ñu béggee saas nekk ñu ngi ko ci béggee kon bu baax a baax Mor Wàcc maa ngi koy ziar borom Taïf Couture sama rakk jooju nga xam ne nag mu ngi fële ca Sikamba extension borom Taïf Couture ne ma Massamba Baye Fall jàppal ne màggalu Touba gi kon li ngay sol ca plateau ba man maa la koy ñawal nag man sa rakk ji baax ji acca ma ne ko acca kon kenn du yow Mor yàgg na ko def boo gisee li ma sol nii sax xam naa Bamba dina leen ko wan Mor moo ci jaaroon waaw acca bëgg a ñëwaat nag kon ci leneen loo xam te nii nag ñaxas lay doon daal di sensé waat nag affaire yi waaw ci màggal gi incha allah kon ñu war a nag wane suñu bopp si changé yi acca ànd ceeg Mor nag sama rakk ji waaye nag Iba Mbeng moom it mi ngi ñëw nekk fële ca marché Thiaro yi borom Daaru Minam Couture moom it mi ngi ñuy ñawal lu yéeme loo xam te ni incha allah lu baax ci tàngaay bi dinañ ko sol kon fële ca màggalu Touba gi kon daal di koy bëggalee jàmm ni incha allah kon ñu daal di bàyyi rek kon ñu xoolaat beneen vidéo incha allah léegi daal di ñëwaat. Serigne Saliou lañ suñu devoir du dara lu dul ñuy woote woo ndaw ñi ci ñu jëm ci Serigne Saliou bu ñu tëggee way bu ñu ñëwee ñu wax leen lan mooy njariñ ci Serigne Saliou te loolu defe naa umpatul àdduna parce que way yi dem na fépp ci àdduna jariñ na ku ne. dëgg la lan nga wax ci émission seen cant. xanaa bëgg rek kontaan ci loolu ndax lu bees la te it di wax ne na ñëpp waajal ndax ñun ak waa seen cant dinañ ànd ba faw. ki muy way it ak ki muy wax muy sëñ Saliou Mbacke kenn amul fayam yal na yàlla yokk leeram yal na yàlla neexal bisu daraje sëñ Saliou Mbacke. cay jàmbaari sëñ Saliou. amul moro yaram amoo fi mislo Seex Saal Mbàkke bilaayi dootul na mu ku mel ni Saaliw tey sunu waaji amul moro yaram amoo fi mislo Seex Saal Mbàkke bilaayi dootul na mu ku mel ni Saaliw tey sunu waaji amul moro yaram amoo fi mislo Seex Saal Mbàkke bilaayi dootul na mu ku mel ni Saaliw tey sunu waaji bëggal tu daw yaram baraw ca feelam Seex Saal Mbàkke lu am pexe la sunu waaji ba jàpp xamul yaram muy tamaado Seex Saal Mbàkke Sëriñ Tuubaa
sunu waaji te moom bëggee yaram wi di jooyo sama Mbakke ku naa di jeex na Bamba fayena sunu waaji na toog ya dal yaram mu gàddu tey sama Mbakke ya daal di nekk sëriñ sa kontaan sunu waaji di jàng tey yaram di ñaan mu des fa sama Mbakke keroog la bootu alxuraan toxooba sunu waaji di cëri da yaram li si borom kër sama Mbakke magal yi daal mooma borom magal gi sunu waaji amul morom ñoo di waajo bokkul ci gaaji ñoo di waajo sabab ba buur ba ñoo di waajo sagum Cheikh Ibra ki moo di waajo ki weete moonu seexal yaay mo xëyata yaram ki moo di moom yaram Sëriñ Tuuba laa ngi yaa jëf loola waaja daraja sunu waaji ni fekkoon ku wéet yaram naraani jeedoon kon ku feeñoon nga dégg mbaajo sunu waaji ni ku nan du moom yaram mu yàgg ñi moom sa xol du neex ngay mer mbiram ci ayca mi ngi noonu kon mbokk yi nag yaakaar naa fu nekk nii xol yaa ngi kon féexati rek di leen ci ziarati bu baax rek di leen ci dalal ci jàmm si seen émission bu mag bi nag di émission seen cant ngeen bàyyi ci xel baax a baax xam naa nag fu nekk nii ku ci mel ni jëwriñ Ablaye jëwriñ Kër Biram Gone xam naa ma ngay béggee bu baax a baax ñu ngi koy ziar moom nag di ko yóbbante kon ay ziar rek si suñu doom yooyu ku ci mel ni soxna ko ma ndaw ñu ngi koy ziar baax sama doom sama xarit Ndak Zo ñu ngi lay ziar baax a baax waaye nag di ci ziar nag sama doom Moustapha Wàcc ñu ngi ko ci ziar baax noonu laa ci ziare kon suñu mag suñu xarit di jàpp suñu combat nag saa su nekk rek muy Serigne Ibrahima Wàcc maa ngeen baal ma Serigne Ibrahima Wàcc ñu ngi koy ziar baax moom nag di jàpp suñu combat bu baax a baax ñu ngi ko ci ziar di ci ziar soxna si soxna Awa Top moom ñu ngi ko ci ziar moom mi nekk foofu ca Italie di ci ziar xale yi waaye nag xale yi nag damay teg ziar bi nag ci loxo borom Poroxaan nag su ko defee rek mu daal di may ziaral xale yëpp maam Jaara maa lay ziar baax a baax acca noonu laa ci ziare nag ba tey rek sama jarbaat sama xarit moom tamit ku yàgg sonn si man ñu naa ko nag bu matériel yi xawee yomb rek waaw dañ cee teg loxo waaw Ibra bu ñu ko ziaree ba pare nag dañuy ziar nag suñu jarbaat boobu muy Serigne Gora Gueye nekk fële ca France ñu koy ziar baax Serigne Khady Wàcc nga xam ne nag macha allah nag moom it balaa suñu bët di xonk rek moom moo ñu nemmeeku macha allah fajal ñu waaw jàngoro yi ñu ko ciy ziar kon baax di ñaan suñu borom defal ko taw feexi tay sir ba lépp lu muy yóotu rek yàlla suñu borom mataleel ko te mu doon lu gën si moom ci barke borom Touba di ci ziar nag ki ci yàqul dara nag muy waajuram bu jigéen di suñu mag di suñu yaay Ndiaye Wàcc nekk fële ca Kaolack ca Kanda ñu ngi ko ciy ziar moom tam bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom nag bàyyi ko fi bañ am ay tranga ba nag xam naa mënuñu koo fay sax waaye ñu defal ko nag lu sedd xolam rek moom Ndiaye Wàcc yàlla suñu borom taxaw ñu ci loolu noonu lañ ciy ziare suñu tonto Abdoulaye Gueye ñu ngi koy ziar nekk foofu ca Kaolack waaye di ciy ziar soxna Leena ñu ngi ko ciy ziar baax waaye dem ba fële ca Ndoorak nag di ci ziar suñu yaay suñu xarit maman Ndeye Gueye borom salon bu mag boobu ñu ngi ko ciy ziar moom nekk foofu ca Ndoorak kon ñu ngi ko ciy ziar moom tamit nag di ci ziar waa Kaolack yëpp xanaa kon rek damay daal di Bamba kon dañuy bàyyi kon rek maam Jaara yam li xaa su ko defee rek mu demoon ñu fële kon ca Touba Kër Mbay Fall ca daayira sopp Serigne Saliou ànd ceeg Serigne Amidou Touré ñu xool kon seen rubrique ndénkaane mag rek mu daal di waxtaan ak ñun ci Serigne Saliou mosal ñu ci ñu barkeelu ci tuuti rek. Alhamdulillah bisimilah ina wali yàlla bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimi Rasoul asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu ngi ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di ziar jëwriñ Massamba waaw seen rubrique dénkaane mag ñu ngi fiy dalal tey Serigne Amidou Touré muy jëwriñ ci ëxlu Serigne Saliou Mbacké di ko bàyyi mu nuyu mbokk taalibe yi ñu ngi lay ziar sëñ Amidou. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di ziar jëwriñ sëñ Massamba di ziar mbokki taalibe yëpp di ñaanal Cheikh Mahamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal suñu wasila Serigne Cheikh Saliou Mbacké mu yàgg fi loolu ak ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Saliou bi yëpp ñu ngi leen di ziar baax soxna si ñu ngi lay doole ziar baax a baax waaw ñu ngi lay delloo ziar bu wér sëñ Amidou tey yow lañ fi dalaloon ci seen rubrique dénkaane mag waaw ñu la fiy dalal bu baax a baax waaw di la bàyyee kàddu gi rek nga présenté wu waaw man maa ngi tudd sëñ Amidou Touré dëkk juddoo Kër Mbay Fall bokk si daayira bi ñuy wax soppee Serigne Saliou Mbacké xadaayilu fadaayilu jëwriñ sëñ Adama Faye si ndigalu sëñ Abdou Lahad Mbacké moom si Moustapha Saliou man maay deuxième jëwriñ maa topp si jëwriñ Adama Faye
bokk si ñi nga xam si pàgguteef Serigne Saliou si laa bokk. yow la ñu dalal tey ci rubrique dénkaane mag nga waxtaanee nga war ñoo waxtaanee ci jëmm ju tedd jooju Serigne Saliou Mbacké tey lan ngay baaxee mbokku taalibe yi. waaw soxna si loolu yaakaar naa dinaa ci sawar a tontu bu baax a baax ndax Serigne Saliou Mbacké day koo xamante ni maanaam même bu ñu waxul ni leeruk Seexul Xadim la rek waaye li ñuy njëkk a wax si moom mooy éducateur la ku daan yar ay ndaw la daan defare waaye day baax nit booy wax si moom nga wax fi nga xamante ni fi la bàyyi ko Serigne Saliou Mbacké ku ñuy wax soxna Faat Jaxate mooy waajuram soxna Faat Jaxate sëñ Modou Absa Jaxate mooy waajuram mu góor soxna Faat Jaxate soxna Jang Silla mooy waajuram wu jigéen soxna Jang Silla moom ak sëñ Mañaaw Silla ñoo bokk ndey ak baay waaye Serigne Saliou mooy gane àdduna en 1915 ci bi muy ganee nag àdduna fii la fekk sëñ bu mag bi tuddee ko as Saliha nga xamante ni sëriñ bi da si àndoon ak mbégte ak contentement boo xamante ni mënees su koo wax moo tax Serigne Saliou doon koo xamante ni nag yaakaar naa li mu def si réew mi ñëpp xam nañ ko ñëpp gis nañ ko ndax ku defal lu toll ak fukki junniy ndaw nga defal leen wan leen yàlla defal leen ba nga xamante ni ñun ñëpp nekk nañ ay nit Serigne Saliou moo defal àdduna bi defal ay junniy ndaw kooku yaakaar naa doon na koo xamante ni bu ma si wax dinaa sawar lool pour wax si waaye mu jël ay hectares yu rëy ñuy wax Xelkom nit ku nekk waroon faa xalaat lu ne mu jël ko def ko ay daara def ko fukki daara ak juróom jël ay ndaw yu baree bari yóbbu leen fa dimbali leen def si ñoom loo xam ne ndax dafa wax ni jox leen man ndaw ñi ma def si ñoom lu sëñ Bamba daan def ci mag ñi waaye mu jël ndaw ñi def si ñoom loo xamante ni benn bàyyi mënu ko si ndaw ndax Serigne Saliou boo xoolee fi mu toll nii ndaw ñi li tax ndaw ñi ñëpp wut si ko jox ko seen jëmm yi ak seen xol yi li mu lebaloon ndaw yi loolu rek la ko sama borom faye xol ndaw yëpp da wut si ko muy murit di tiijaan di xaadir di laayeen yàlla moo doon xolub ndaw boo xar rek di si fekk Serigne Saliou kon loolu lañu si mën a tijjee pour ngeen xam ni Serigne Saliou doon na koo xamante ni doomu ku tedd ki la mi ngi gane àdduna en 1915 moo ngi génn àdduna 2007 nekkoon juróomeelu xalifa ku tedd ki dund 92 ans waaye nag 92 ans yoo xamante lépp da ko nekkoon si mission ku tedd ki ndax Serigne Saliou nekkoon na koo xamante ni amul woon dara alalu sëñ lu mu mën a am Sëñ Tuubaa koo gënal mësul jaawalee alalu Sëñ Tuubaa ak alali boppam ndax am na menn magum taal bi ma doon wax ni dafa ñëwoon si daara ji fekk fa sëñ bi mu ne ko kat ndongo yi kat dañoo soxla téere sëñ bi ne ko yoroguma ko te fekk na sëñ baa ngi tiim keesuk àddiya gu ñu ko jox pour mu jëm si Sëñ Tuubaa waaye dañu ko kat lii kat alalu Sëñ Tuubaa la man sama lii moom ma ko lu ma moom rek laay joxe ni ko sàllaaw de alalu Sëñ Tuubaa ji sañu mësee def lenn lu dul def ko si liggéey Sëñ Tuubaa bi kon yaakaar naa loolu mooy ki nga xam mooy identité Sëñ Saliou ba nga xam ne kii moom mooy kii ndax nit mëni su koo xam te doo xam fi nga xamante moom la jaar waaye mu doon koo xam ne sëñ bi mag bi da koo gërëm sëñ mag bi da koo gërëm moom lool ndax sëñ bi mag bi daan na wax ni Saliou mi di képp ku fasanteeg moom wóllëre kóllëre yàlla borom bi nga fasanteeg moom wóllëre sëriñ bi daan na wax ni fexe leen ba nga xam fexe leen bay chaque jour ngeen di làq ngërëmul si sëñ Saliou ndax dafa doon koo xamante ne sëñ bi da koo gërëmoon te sëñ Saliou ngërëm li gën a jafe si àdduna la am mooy am sa ngërëmul doomi baay yaakaar naa néew na lool ngeen gis ku ko am sa ngërëmul waajur am sa ngërëmul doomi baay mu di ay Cheikh Mamadou Moustapha li ko dalee ba ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtala kenn ku si nekk tuddee nga sëñ Saliou doom defe naa loolu amul lu ko gën a kawe waaye nag mu nekk koo xamante ni bu ngeen seetloo bu ngeen xamee njabootam gisul maanaam éducation bi nga xam moom la def si ndaw yi rek yemale ko si ndaw dafa njëkk def si ay doomi bopp ndax bu ngeen xoolee si li ko dalee sëñ Cheikh mi nga xamante mooy xalifaam ba ci Cheikh Mourtala mi nga xamante ne mooy caat mi amul kenn koo xamante ni yaa ngi koy gis wala yaa ngi koy dégg si leneen lu loolu leneen seen bàyyi woon rek si noonu rek lañu nekk kon yaakaar naa loolu mooy lu njëkk li nga xam moom la ñu mën a waxagum si sëñ Saliou nga beneen laaj ñëw incha allah ñu tontu si. waaw jërëjëf sëñ Hamidou kàddu yi leer na daañu waaw ñu ngi lay jaajëfal bu wér xanaa doon la laajaan maanaam sëriñ Saliou Mbacké digganteem ak tuut tànkam yi maanaam loo ñu ci mën a baaxee. waaw xam nga sëriñ bi daa doon koo xamante ni yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ndax dafa am bis dafa mas a woo dongo yi ak ñeneen di jàngal ni leen kat maanaam bu fi kenn dóor benn gone ak si wax ko si kanamu gone yi commencé jugte loo xamante ni lu jéggi dee suñ bi woote waat ni leen yéen ñi jàngalekat gone yi ku si def lu warul def na nga ko duma bu baax ba mu yëg dongo yi amuk tiitaangi lool sëñ bi dafa bàyyi ba guddi si yërmaaneem woowaat jàngalekat yi bañ ñëw mun leen ñii kat
dama leen a bëggoon a tiital rek seen kanam waaye yërmaane jama amoon si ñoom ba tax ma wax leen bu leen duma benn gone yërmaane jooju tey la gën a yokk waaye yemul woon foofu àggoon na si ba si dafa amoon sëñ bi gone yi dañ daan ñëw néegu boppam bi mu daan tëdd dañ ko daan bokk ak moom ak kaw lalam ak yëpp waaye sëriñ bi yemul foofu ndax ay gone daan nañu tëdd si kaw lalam ba tur fa ndox bu su woowee ki nga xamante ni moo koy defar daan ko kat kii kat gone la na nga ko defar te toppatoo ko te bu mu la gis fexeel ba yow bu mu la gis di xam yow la kan ndax bu subaa bu la gisee day rus kon yaakaar naa li mu defar si àdduna Sëriñ Saliou dama lay wax ni chaque jour réew mi dañoo war chaque jour ñu koy delloo njukkal di ko rendre hommage ndax ëllëgu réew mi moom la defar ndax yaakaar naa daara Xelkom fukki daara ak juróom la mu defar fa lu mat fukki junni ndaw ba fii may waxe yow nii dafa defari baay defari doom fii may waxe yow nii am na ay nit ñoo xam ne sëñ bi moo leen defar te fii may waxe seeni doom ña nga fa waat foofu ñu di leen defar kon defe naa ni loolu rek laa si amul ma si wax beneen bi tamit mooy ñoo ngi soññee bu baax si màggal gi waaw màggal gi ñu ngi ko soññee ndax màggal sëñ Saliou da koo fonkoon lool sëñ Saliou dafa fonkoon màggal gi lool lu mën a am si àddunaam rek màggal gee ko gënal ndigal lu mu mas a joxe ba màggal ga jege see day wax nañu dog loola nañu dog loola ba àggali màggal gi ba noppi kon màggal ñu ngi soññi mbokki taalibe yëpp di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér jërëjëf sëñ Amidou ñu bàyyi la nga tàggu mbokku taalibe yi waaw kàddu yi tàggatoo yi kàddu yi sant la rek ndax yaakaar naa yéen ñu may buntu bi ba ñu mën a wax dara si Sëñ Saliou kon loolu ñu ngi leen koy sant bu baax di ñaan seen site internet bi yàlla na dem ba jur ay junni télé si barkib Sëñ Saliou loolu yëpp xew te ñun ñëpp ñu fekk ko di ñaan borom bi defal ñu màggal gu ñu mës a am suñu màggal ren gi dàq ko si barkib Sëñ Mountakha ñoo ngi jégalu baax di ziar ñëpp dégg yàlla di ziar ñëpp jërëjëf waaw jërëjëf sëñ Amidou Touré moom lañ dalaloon tey ci seen rubrique dénkaane mag waaw xanaa ñu joxaat kàddu gi jëwriñ Massamba waaw di leen wax ni ñu ngi leen di dox dig daje ci seen rubrique dénkaane mag di wax ni képp ku bëgg ñu fekk si la ci émission bi rek da ngay woote ci numéro yooyu ñu leen defal ci écran bi soxna Jaara Yam li xaa ma doon def émission bi waaw di leen jox dig daje alxames bi di ñëwaat ci seen rubrique dénkaane mag jërë ngeen jëf acca mi ngi noonu kon mbokk yeeg soppe yi nag nee naa ko kon nag kon Mame Diarra Yam li xaa indi tey ci rubrique dénkaane mag yaakaar naa am ngeen ci tawfeex tey siir am ngeen ci mbégte yàlla suñu borom fayal ñu ko moom Mame Diarra Yam li xaa moom it borom café Touba gu neex nga nekk foofu ca kër Mbay Fall magi Fatima ñu ngi koy ziar bu baax waaye nag muy jàmbaar nag nee naa ko nag bëgg Sëriñ Touba gu waa këram di bége borom daaru Mame Diarra maa ngi lay ziar kon bu baax a baax acca mi ngi noonu kon mu indi loon ñu kon nag Seydina Amidou Touré acca kon nag ñu ko ci ziar ngeen gis nag loolu mu waxtaan ci ku tedd kooku di Serigne Saliou Mbacké borom jàppandal borom ndokaan borom xelkom borom njowaan nga ca roon xay ga ñu ciy ziare kon suñu xarit boobu nag di sama rak sama xarit Nogoy Wàcc nekk fële ca cité d'enseignance commune maa ngi ko ciy ziar bu baax di soppee Serigne Saliou ñu ngi ko ciy ziar moom tam bu baax a baax waaye nag di ci ziar nag aw Seex sama xarit sama doom bàjjen jooju nekk foofu ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar maa ngi ko ci ziar Serigne Wàcc Bigué di ko ziar bu baax a baax moom tamit nag waaye nag di ci ziar nag suñu xarit moom tamit nag ñu ngi ko ciy bégg baax di suñu papa Baye Birane Wàcc nekk fële ca Diourbel ñu ngi koy ziar moom tamit nag di ci ziar bu wér suñu papa jooju nag Baye Abdoulaye Wàcc di ñaan suñu borom nag wéral ko bu baax bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam ci barkeb borom Touba kon Bamba xam naa rek damay ñëw kon ñu daal di dem xooli kon nag Pape Faye Zikroulah su ko defee rek mu daal ñi kon yëngalal jotaay bi rek ñu daal fay jaaree kon daal di ñëw rek tàggoo incha allah ñu xool Pape Faye kon te ñëw yëkkati jotaay bi Xelkom sa delaay bay faal la xasaay jaamal sin jëf ji nga jëf naa dina bay saal Xelkom sa delaay ba jàmbar waat dina jum jumu juf naat na Xelkom sa delaay bay faal la xasa jaamu Yàlla jufum jumu juf naat na Xelkom sa delaay la
aca waaw mi ngi noonu kon mbokk yi nag ni ma ko waxee rek yaakaar naa fi nekk nii xol yi kon féexati nañ ci seen émission seen cant kon nag ngeen ànd ceeg Massamba Baye Fall ci caméra bi maam Khadim Khadim Ndiaye sama rakk jooju di ko ci ziar nag waaye di ci ziar nag suñu papa tonton Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax moom tamit nag waaye ziar si nag sama xarit sama yaay merci la ñu ngi koy ziar borom maa ngoy neexi yaay booy ziar na namm nañ ko waaw mu nekk fóon nag jamono yi waaye yaakaar naa ñëw na di waajal kon 18 safar bi lépp rek kon ñu ko ci kon ñaanal di ñaan suñu borom defal leen ñoom taw feex ak taysir di ci ziar suñu papa suñu xarit nag suñu Baye Fall bu mag boobu Baye Assane Diop moom it nekk foofu ca kër Mbaye Fall di ñu dimbale nag saa su nekk rek ñu ngi koy ziar jëwriñ Thierno ñoo ngi ko ciy ziar moom tamit Papa Laye Diop Baye Mbaye Thioune ñu ngi koy ziar bu wér a wér aca di ci ziar kon nag kulukum rek ku doon bëggee émission seen cant ci BNTV di leen jox kon daje rek incha allah ci beneen émission seen cant ci BNTV ak Massamba Baye Fall xam naa nag bii di ñëw rek ñu daan àndat ak Mame Diarra Yam li xaa ci ku tedd ki nag incha allah la ñuy ñëwal kon mu am fu mu ñu teewal foofu ca bërëb ba incha allah ñu daal di kon jox leen daje rek ba beneen jotaay incha allah خلق درا في عاكا وأيضا شارتي sunu game شابهما نيراني kenn dootul mel ni Seydina Muhammad bismillah inna wali allah jërëjëf Serigne Touba maa ngi sant Serigne Touba bu baax di la ziar baax ndeysaan sunu waaji jàng tey yaram di ñaan mu dee fa